xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD ki di Mouhamed Baraka Diallo ñu gën koo xam ci turu Mo Gates daa ko homme d'affaires bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal démb ci biir tribunal grande instance bu Dakar dañ daan amal procès bu jaar ci diggante moom ak kii di Pape Mbaye jëmale ko seen coowal luubalu oto boo xam ne kii di Mo Gates moom lañ jiiñoon ko ne moom moo ko daal di amal daal di koy def ci jëmm kookee di Pape Mbaye coow loolee moo ngi bàyyeekoo woon ci benn plainte bi nga xam ne kii di Pape Mbaye moo ko jëloon daal di koy teg ci ndodd kookee di Mo Gates ginnaaw bañ seexee akub business jëmale ko ci oto yi nga xam ne ñoom ak beneen frère Mo Gates ñoom ñoo ko seexoon jëlee woon ay oto ca Amérique ngir andi ko ci réewu Sénégal daal di ko fiy jaay si li ni mel kii di Pape Mbaye ne ginnaaw ba mu ànd ak kookee di Mo Gates ak beneen frère am bañ jëlee ay oto ca Amérique ngir andi ko ci réewu Sénégal daal di ko siy jaay dafa daal di nemmeeku que ne ci lu tolloog juróom-ñaari oto dañoo jékki-jékki daal di réer mër te bu owoon kookee di Mo Gates di ko laaj ay justificatif jëmale ko ci juróom-ñaari oto yooyee daal di réer mër kookee di Mo Gates da ko doon dawloo ne li ni mel nag moom moo sababoon mu porté woon plainte kookee di Mo Gates plainte boobee kii di Pape Mbaye jëloon daal di koy teg ci ndodd kii di Mo Gates sababoon na yoonu réewu Sénégal à travers tribunal de commerce jëloon ay daan daal di koy teg ci ndodd kookee di Mo Gates daal di koy digal mu daal di jël 7 oto yooyee bañ koo jaay daal di koy jébbal kii di Pape Mbaye ndax oto yooyee seen njëg dafa daal di toll ci 66 millions de francs CFA waaye nag ginnaaw ba ndogal loolee génnee kii di Mo Gates toppatoowu ko woon ndax jëloon na juróom ci oto yooyee jotoon koo daal di jaay li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Pape Mbaye porté waatoon plainte jëmale ko si li ni mel ba waa dik daal di oolu kookee di Mo Gates te ci convocation yooyee kii di Mo Gates mënut woon a daal di andi luy firndeel que ne jaayul 5 oto yi li ni mel nag moom moo sababoon ñu téewoon kookee di Mo Gates daal di koy tëj ci kaso bi waaye nag démb ci procès bi nga xam ne moom lañ daan amal te mu doon jaar ci diggante kii di Mo Gates ak kii di Pape Mbaye ginnaaw bañ tàmbalee procès bi ba ci digg bi kii di Pape Mbaye dafa daal di mujj désister maanaam dafa daal di bàyyi abandonné topp bi nga xam ne moom la toppoon kii di Mo Gates waaye nag li ni mel teewul procureur de la république bi nga xam ne moom moo teewoon mbir mi daal di sàkku ci kanam yoonu réewu Sénégal ngir kookee di Mo Gates ñu daal di jël daan yi nga xam ne moom la ñu war a daal di koy daan daal di koy teg ci ndoddam ndax ne liñ koy toppee loolee kenn waru ko cee daal di bàyyi waaye nag sëgëm kii di Pape Mbaye dafa abandonné woon poursuite yi nga xam ne moom la doon amal jëmale ko ci Mo Gates li ni mel moom moo sabab juge bi nga xam ne moom moo doon àtte mbir mi daal di jël ndogal daal di bàyyi kii di Mo Gates daal di koy setal ci mbir moomee ndax kii di Pape Mbaye ci wàllu boppam moom moo daal di désister daal di baal kookee di Mo Gates daal di retirer plainte bi nga xam ne moom la jëloon daal di koy teg ci ndoddam. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.